أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين ربي اسرع لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إني سألتك قلبا خاشعا متودعا وعلما كثيرا نفحي الله سادد لساني نوير جناني سفيد أماني وسد برايا mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sang bu tedd bi Cheikh Mouhamadou Al Amine Guèye di ko ñaanal suñu borom guddal fanam may ko wér barkeel dundam defal ko mujj gu rafet te àggaleel ko ay naalam ci lislaam yàlla defal ko defal ñu ko defal ko mboolem jullit di sant yàlla bu baax moom mi ñu may ñu fekkee jataay bu tedd bii di njukkal mboolem koo xam ne def nga yitte ci bis bi ba mu taaroo nii mu taaroo ci bis bu màgg bi ci guddi gu màgg gi muy mawlidu nabi di am mbégte ci kàddu yi ñu jot a dégg ci Cheikh Cherif muy ay kàddu yu jot di ay kàddooy ndokkeel ay dëkkandoo yu fi teew ci dëkkin bu rafet ñoo ngi leen di gàccee ngaalaamaal di leen jaaraamaal comme ni ko sang bi waxee taxawaay bi rafet na ci diggante jullit ak moroomam ci diggante dëkkandoo ak moroomam sang bi ñoo ngi lay bëgge bu baax di wax ne mbokku taalibe yi ñu ngi koy waxtaan ci biir sikar si di ko wax muy ki woon démb moo waat tey loolee nag dafay jar di leeral ndax leer rekk moo am solo leer ci làmp moo ñuy may suñu gis bi gindaloo ba ñu mën a niit li nga xam ne mooy dox suñu diggante walla ñu mën a ràññante waaye leer ci baatin nag mooy dàq lëndëm comme ni ko sëriñ bi waxe ca nax ju leer ci lëndëm nag li koy dàq xam-xam lay doon moo tax mu ne alxilmu yuhyi xalba man taallama yu nawiral xalba kama yajurul amma xam-xam mooy dundal xolam kiy sàkku xam-xam mooy leeral xolam te moo koy jural xam amma moom la aarifi di wax xam mooy koo xam ne li nga am amatu naas yépp ci lañ daje yaa ñépp a yem am nag dafa am lu ca tegu muy xaas boobu nag mooy jagle moo tax nag leer gi nga xam ne mooy leerug nubuwa te de muy leerug rasulillaahi te ñuy màggal tey juddug bisu yonent bi suñu sang bu tedd bi yàlla rafaatale ko bisu gàmm mu di ko màggal ay at yu bari yàlla nañ ko yàgg a fekke di ko màggal te yàlla nangul ñu ndax bis bu làmboo ay mbóot la bés bu am ay xew-xew la ci saayir ak ci baatin waaye nag li ëpp ci nit ñi ci saayir bi rek la ñuy dem di waxtaane waaye baatin bi deesu ko laal te baatin bi mooy tax saayir jag muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am saayir am baatin te benn bu ci nekk daf ko matale saahiram moom la ñuy jàngale ne wulida Seydina Muhammad fi makkatal mukarrama fi sahri rabiil awal yonent bi Muhammad ibnu Abdullah juddi na ca Makka ci weeru gàmmo loolu la ñuy jàngal ci taarixul islam
wa maata fii madinatul munawara mu wàcc liggéey faatu ci dëkk bu ñuy wax madinatul munawara. kon ku nekk xam na ne loolu boo ko déggee te am xel war ngaa xalaat ñi fi jaaraat di ay sufiyanke liggéey ci yàlla ba bàyyi fi ay tariixa fan lañ daje yonent ba mu gindi leen ci yàlla eggale leen ci yàlla. moo tax tànt bii dina wuteeg tànt yu bëri ndax amatu naasi li ñuy gàmmoo ak ñi nga xam ne ñoom la kër Cheikh Moussa di gàmmoo nekkul benn parce que doomu aadama yi yemuñu fikra seeni xalaat am na fu ñu sutante te xel nag du jariñ lu dul xalaat. moo tax jataay bu mel nii fekke ko jar na dox lu sori ndax nit jóge na fii dem ba Màkka te du ko am ndax ki muy seeti mu ngi ko bàyyi Sénégal lu laqaree dégg la nag waaye mën na leer ci ku am xel. comme ni ma ko waxee ki juddu ci année sangam wàcc liggéey ci année sangam te moom moo jóge ci yàlla mbindeef yépp ci moom lañ jóge te képp ku gindi ko ci yàlla moo la gindi. bu dee da ngay murit sikki sàkka ko demal ci Serigne Touba moo ne dalaani yàllaahu ala muhammadin waxaadali muhammad lii samat ba mu tëbee jëm ci yàlla moo ne ko damaa am buntu te muhammad mooy yoon wi buntu bi mu dem ci yonent bi wommat ko ba ci yàlla waxaadali muhammad lii samat wax jooju fan lañ koy teg. kon ku ko juddul ci bërëb faat ko ci bërëb saayiram ngay jàngale saayiram nag mooy yonent bi dafa xeesoon nopp ya nii la meloon bopp ba nii la meloon nuur ak bakkan ga nii la meloon loolu ñuy gàmmoo kuñ ko wax sa wajur wala sa maam nga ne dañ koy xas waaye yonent bi mu ngi ak ay jikko ak ay valeur yoo xam ne war nañ koo jàngal nit ñi ci bis bu mel nii ndax jikko yi moo yàqu tey ci jamono. nan la jullit war a mel ci digganteem ak boroomam ci digganteem ak moroomam ci digganteem ak boppam te ku nekk xam na ne Sénégal wala réew mi sax la ñuy wax ne mu ngi perte ay valeur te ñëpp ci tiit te kenn ku ci nekk naan jamono yàq na te ba léegi kenn mënul ne lii mooy solution bi. nit ñi seen biti rafet na ba koo ci gis naw ko mais koo ci jëflantee rek xam ne bu dee pas-pasu jullit ak jikkoom des na. moo tax ma ne ki nga xam ne nii moom moo judd ci bërëb wàcc ci liggéey ci bërëb bokkut ak rasulullaahi la yàlla yoroon aadama maam Moussa Cissé radiyallahu anhu dana rasulullaahi mi yàlla yónni woon ci aadama. rasulullaahi mooy aadama mooy Sissa mooy Moussa mooy Ibrahima mooy Daawuda ba ci Iisaa rasulullaahi ba ci Muhammadu rasulullaahi kon kan mooy rasulullaahi. rasulullaahi moomu nag la yonent bi yàlla waxoon ne amul ndey amul baay yonent bi yàlla la. bu yàlla waxee ci alxuraan wa maa kaana muhammadin abaa ahadin min rijaalikum walakin rasulillahi xatimu nabiina wa imaamul mursalina yonent bii ñeelu ko ndey wala baay rasulullahi la mooy xatimu nabiina mooy ki nga xam ne moo tëj ñu boo waaye wa imaamul mursalina ñin jiite woon yëpp moo leen ñin yónni woon yëpp moo leen jiite kon na xel yi liggéey. Sëriñ Tuubaa ñëw ci jës bu nga xam ne yonent bi la ci woy ne salli wa salliman ala man xat ajaaba bi balaa yow ma alastu awalan xabla sawi takallumi ba yàlla tëlee ren ruu yi sàkkagul jëmm ne alastu bi rabbikum nee na rasulullaahi moo njëkk a wax bàllee kooku ndax magut Aminatu ak Abdallah te loolu neex naa jàngale ci wàllum baatin. sëñ Touba Mbacke mii nga xam ne moo juddoo fii ci Sénégal yaroo fi liggéey fi tariixa murit bàyyi ko fi keneen def noonu ni moom ba tariixa yi bari fi te al turuxu kullu lillaahi nee na jaamu na yàlla ñetti junne at ñu door a sàkk aadama kon kooku ku ka kaste ci benn place ne faran ko rob ci année sangam la juddu ba léegi dese nga xam baatin boobu nag la góor gi yor muy bàyyi gay ñu naan ko njool màkka ak sa loolu la yor njool màkka bañ naan ko njool màkka surtout tën ci màkka waaye lam leen sute woon xam-xam la moo taxat ñu toog ci ronam jox ko seen bopp leerug rasulullaay googu nag mooy leerug nubuwa mooy risaala gi nga xam ne moom lañ yónni woon yonent bi dund na 40 ans ñu di ko wooye al amin
Muhammad ibnu Abdallah bari tur lool waaye Rasulullah ci 40 ans la ko jot ci ba ko Jibril fekkee xaarul Hira xar xol bi jox ko nubuwa lan la yonent bi tàllal lan mooy lislaam maa huwal islaam tey lislaam la yàlla wax ne moom lay fay wa man yabtaqi xayra islaama diinan falan yuqabala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirina inna diina inda llahi al islaam te lislaam la jox yàlla joxoon aadama ba ci sallallahu alayhi wa sallam ku ko andiwul doo perte ndax ngay perte ku andiwul lislaam yàlla du la jëndal te lislaam mu ngi tënku ci benn baat laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ku ko wax di jullit tàbbi ci lislaam ku ko waxul boo jullee boo wooree boo asaka boo demee màkka yàlla amu ci soxla il faut que seede nga pas-pas bi ba pare gëm ko ci sa xol nga door koo ak saa wax ci sa làmmiñ ba ñëpp dégg ko nga mën koo jëfe ci say cër yonent bi laa ilaaha illallaa la yëkkati di ko tàllal loolu mooy rasulullaay xam nga lu ko yàlla wax wa maa arsalna min xablika min rasulin ila yuha ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni wa aqimi salata li sikriya yónniwu ma woon beneen yonent lu la jiitu lu dul dama ko wax yu laa ilaha illallah ne ko tudd ma te nga taxawal ne ko nang ma jaamu ba pare taxawal julli ngir tudd ma jaamu yàlla moo jiitu julli muhammadu rasulullah alayhi salatu wasalaam dafa jot nubuwa am ci ndigal di yëkkati baatu laa ilaha illallah di rey ñu koy reyal te riñaanagul isra wal mihraj ginnaaw yonent yàlla Aysa la te kenn sikki sàkkawul ne dem na àjjana saaba yi doon xare ñu di leen jëm ci tooli xare ñuy wàcc liggéey kenn sangu dikkagul nu ñuy sangee néew noonu lañu leen suuleeg seen i yére ak seen i jam-jam te dañoo dem dañ leen a garanteel aljana kon lan mooy muccukaay bi lan mooy jullit al muslim man sallimal muslimina bi yadihi aw lisaanihi jullit piir mooy ki nga xam ne jullit yépp dañoo mucc ci ayu làmmiñam ak ay loxoom seen ngëm yàlla leen du ko nangu lu dul kenn ku nekk li nga yéene sa bopp da nga koo yéene sa moroom ana jikko yooyu ñu war a am ñen ñoo fi yàqalaate ñen ñoo fiy lorante ñen ñoo fiy jëwante ñen ñoo fiy xasante ñen ñoo fiy seen mbokk di am lu baax ñu iñaane ko loolu ay nit a koy def mala yi sax dépassé nañ loolu kon jikko yooyu moom la wuutaatu yonent bi nga xam ne bi yonent bi tëjee nubuwa ak sa bintu wiraasa dafa ubbeekoo al ulama warasatu anbiya wiraasa boobu bi mu ubbeekoo dañ cee teg xilaafatu teg ci xutbaaniya borom xam-xam yi d'accord nañ ne bopp téeméeroo at bu nekk yàlla day wàcce xutbu samaan xamoo ñaari yonent amut wala ñetti yonent ab yonent am ñi yor leer gi nag ñoom la ñuy compter mais leen la yàlla yónnee te mooy islam te mooy laa ilaha illallah koo weddi ci yonent yi weddi nga ka nga gëm benn jant amut ñaari jant amut benn am day soo ak a fenk bu soo fii fenk na ci bërëb looloo tax nag kuy xaar yonent bi ci benn kaala wala benn askan wala nangam doo ko gis yonent bi ku gindeeku moo la gindi te ku fekkente wut ak jamono moom doo mën a gindeeku te kenn du ko wuutu di wuteek moom kon ñi wuutu Rasulullah bu ñu demee ba leerug laa ilaha illallah mënuñu koo def ci ñuy àndal ñu fóot seen xol defar seen jikko ba qualité yi yonent bëgg ci jullit ñu am ko ñooñu échec nañ Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne nag moo defar ku mel ni ak sa Cheikh Souleymane Niane caala la giy daw ba ci Cheikh Baye Guèye mii mu jàlle ko ci sëñ Assane lii la waxoon ne woy woo gis waayay woy waayam yàlla woy luwut dafa jaamulu taggante bi nag bëri na ñun ñoo tagg yonent bi ci melokaan ak jëmm waaye yàlla ci jikko la ko taggee demal ci sóorutu xala wa innaka la ala xuluqil asim loolu la ko taggee sëñ Tuubaa bi mu koy wax dane ko wa huwa akmalul wara xalxan waxul xan sahara wa mislu xattu lan yura yaa gën a mag ci mat ci mbindeef yi ci bind ak ci jikko ban mbindeef ku dul nit kay nit a la gën a mat fa tabaarakallaahu suma ahsana xaaliqin wala xadd karam naa bani aadama yonent bi ci moom la yàlla bind ci yonent bi la ñu bindee ah man ci yàlla laa bawoo mbindee fi ci man kenn ku nekk mool bi yàlla moole woon aadama ca wa is xaala rabbukum lil malaykatu inni xaaliqun basar min tiini fa isaa sawaytuhu fa nafaxtu min ruuhi noonee mu melal lañ mel bopp ci digg bi ñaari loxo yu yooru ñaari tànk
kenn du la branché courant kenn du la may seen ngay dox sa tànk xamoo buy jóg a jóg ak buy dem te lii daane immeuble yi du la daaneel ki la jige ba ne la maa la gën a jige sa bu mu xol mboolem asmaul usna doo ci fekk albahid yàlla ne man ko sori laa déedéet waaye dañ ko fekk xaribun man ko jige laa aqrabu min qablil warid ki la jigee noonu ma boo taxawee doo daanu amoo acier bu la branché kenn du la ci sama sëriñ laay sukkandiku di dox mbaa sama yonent ki lay doxal mooy doxal sa sëriñ di doxal sa yonent koo ne moo ne xam ma door maa jaamu soo ma xamul doo ma mën a jaamu nga jàng ba xam mi ngay jaamoo yàlla lànk ne doo xam yàlla mi ngay jaamu ni ñuy jaamoo yàlla ak ni ñuy xam yàlla mi ñuy jaamu du benn oustaz ak sëriñ daara mooy jàngale ci fiq ni ñuy jaamoo yàlla sëriñ ci tarixa mooy jàngale yàlla mi ñu war a jaamu moo ko war a xamle kooku mooy doonay Rasuul laay ah ki la jàngal ba nga xam ni ngay jaamoo yàlla boo ko fi bàyyee dem ci tarixa topp ci sëriñ ngir maamam wala santam wala askanam di ko xëyal di ko gontal ba sa doole jeex mun a gërëm naa la tif li nga dem yóbbaale woo dara yàpp nga sa waajur bu góor boo jógee ci kër jàng ba xam-xam la salaam ak ba'da salaam topp nit ni yow am na loo ko toppee loolu mooy li amul ci sa waajur wu góor amul sa jarbaat nijaay amul sa rakk nga dem toppee sëriñ mooy xam-xamu xam yàlla sëñ Tuubaa dane wa man dallaka ila xayrillaahi fa farra minhu fa innahu adallaka képp ku la tegtal lu dul yàlla na nga ko daw da lay alak wa man tawassala bi waasilil wasal wa man tawassala bi haksihil fasal ku jokk ci ko àgg ci yàlla da nga àgg ci yàlla ku jokk ci ko àggul ci yàlla da nga àgg ci yàlla tarixa yi ci Sénégal bu ci àgg ci yàlla amul nañ dem doon ay ibaadu rahman julli or asaka dem màkka te rafet njort tooñu ñu leen nag de dañuy leeral mais tooñu ñu kenn ndax sëñ Tuubaa mu baax mi dañ ne wa in lam tutlaaxi muslihan fal taktafi bi ma bi nasax alayhi xeeru salafi wa hiya sareet na bul Mustafa salaamu sallama alayhi sul wafa boo amul sëriñ bu la àggale defar sa diggante yàlla ba amoo ko demal ci yonent bi rëddoon muy sari a nga yem te rafet njort jarul dem ci tarixa am déet kon nag li ñu yóbbu ci tarixa yi ak defaru la du julli du woor du asaka du dem màkka li ëpp ci ñun jàng nañ ba mën a julli mën a woor mën a asaka mën a dem màkka du war a dem ci tarixa wut si sëriñ sëriñ Tuubaa bi mu naan l'islam gàddaay na fii la fekk julli fekk fi woor fekk fi asaka fekk fi dem màkk fekk fi teral ay waajur mu ñëw ne l'islam gàddaay na ba soowu jant jigéen ña góor ñi jaxasoo fépp mel ni lambaay mu ndikk dina yeesal l'islam ci diggante Touba ak Njaareem na ko yonent bi yeesaloon ci diggante Makka ak Madina te du ci lor bakkan lan la doon yeesal xoolu jaam ñi ci jikko yu yàqu fekk woon na fi nit ñi jàng alxuraan di waañaan nit ñi jàng alxuraan di defante ay kor sànnante ay bagage mu ne du lii ñëw fóot xolu jaam ñi ba kenn ku ne boo xoolee sa bopp sa morom gis fa sa bopp ñu nekk ay frère loolu mooy jikko te loolu lañ taggee yonent bi bokk na ci ay jikkoom bu ñàkkee du ñànki du ñàkk ba tax mu ruur ci lu yàllay tere bokk na ci ay jikkoom bu amee du bew ba am ba tax mu bew ba tax muy jaayu loolu ay jikko la jikko yu baax la bokk na di jéllale di jéggale ku ko tooñ mu baal la ku mu ameel àq delloo la ko ndax ñun ñu ngi koy bàyyi xel waaye dañuy toog rek naan nii la meloon nee la meloon naa la meloon kon nañ bàyyi xel ak malol waraa ji ki gën ci mbindeef yi ak ki gën ci mbindeef yi li gën ci mbindeef yi yonent bi da ngay yëkkati baatub laa ilaha illallah yonent bi amul ndey amul baay te du dee jurul kenn juru ko Muhammad ibnu Abdullah dafa am ay waajur am ay doom judd ci année sangam wàcc liggéey ci année sangam kon Muhammad ak Rasulullah du benn mu ngi mel ni président de la république ak Macky Sall Rasulullah risaala ab garaat la moo tax ma ne ñaari président ay yonent amut ab yonent am moo tax ne ne garab du tuxu picc yi ñooy jël doom ya jëli ko sëñ Touba nee na kataballaahu tabaraka wa taala anna baytallaahi alxaram tarfaxul malaikatu ila Touba wa fii rasulillahi ma aminul wahyu kaaba ga ak yonent ba ak la fa doon tekki andi na ko am déet maam Moussa Ka may taalibeem dane diggante Màkka ak Madina loo fi xañ mu delsi ci ñun fii ci Mbàkke muy wilaaya mbaa xam-xam ba ci xabru baa ngi ci ñun mu ne boo ko weddee na nga ko xool ci am ñàngoor fa muy fanaan xubbiku mët ta wët ak a dóoriyet watit waway wuti ko xubbi itam jaan du joxe dangar
fa mu xubbeeku summeeku fa boo bëggee gis jaan da ngay topp watidoo ba topp ko nee na wataw na Touba wataw na Màkka ñëw na Touba dafay wataw Touba dem faneen am déet moo tax ñu ne la woon Màkka démb moo ñëw tey la woon Tiwaawan nekk Mbàkke nekk Yooflaay ñëw na tey sori woon na lool mais jege na ku bëgg lii la yàlla def ku bañ lii la yàlla def du askan du sant nag sëñ Touba dañ ne fa ahlam bi annama tafawutul bara minal hilmi wa diini yakunu fasbira na nga xam ne gënante mbindeef yi xam-xam la ak diine laa bi tafaqurin bi xaw min fudla déet ay askan yu ñuy gënante yu askan wi yee gën wii suufe askan wu fi yëkkatu kenn ku baax lañ am kon waa yëmbal am nañ ku baax ku yàlla atta ci moom lu baax buñ ko yëkkate yëkkati nañ seen bopp buñ ko yëkkatiwut yàlla yëkkati ko te yëkkati ngeen ko ndax seen teewaay bii seede na ko ku sañan nag boo amee lu baax ci say mbokk nga koy indi waaye nag donte ne yonenti nga fi nga juddoo yaroo fi màggee fi ak ça il faut ay nit ay ñëw rek wane na lii nga ñu door a ñëw dal la sëñ Touba dal la maam Limaamu kenn ku ne génne nañ la ndax njëlbeen moom faaw day sew te defar ak yàq Seex Musaa dana dañoo nuroo waaye mujj ga finition ba moo leen di séparé kon nañu xool li ñu yonent bi andil muy leeru baatub laa ilaha illallah mooy risaala gi tey jii nag képp koo xam ne nee nga am saamaan du xubbeeku dem topp nga topp watti yi door koo jot président du tuxu ba nga ne ci nguuru Lamine Senghor ngay wala Lamine Gueye ngay faloo yow doo nekk fonctionnaire Macky Sall du président Abdoulaye Wade du président grade bi lañ leen tappal ñu doon ko ku sa nàkk jeex nga aj say ko kanee nay ñëw ayee loolu moo am ci péeb yàlla bi ku bëgg mooy dox ku bañ mooy dox loolu la yàlla dogal sëñ Touba bu ne moo wóotu Rasulullaay doon ko da ko doon ci ndey ak baay ku am sikki sàkk ne sëñ Touba moo doon Rasulullaay xam-xam la ko doon ne ndax waaris la jàmm ji ñuy wut nag ci yàlla la ne jàmm laahi maam Limaamu Laay nit ñee ko yàq de naan jàmm laay dana jàmm laahi ku yàlla nekkul ci yow doo am jàmm boo bëggee jàmm dëgg te jàmmi biir mooy islam da ngay am salaam salaamaaleykum ci baatub jàmm la ubbee ko moo tax jullit yi ñu ne leen boo leen tasee delloo asalaamaaleykum bu dee mbooloo ñu ne asalaamualeykum bu dee mbooloo kenn asalaamu aleyka jàmm jooju nag ni nga koy waxee dafa war a nekk sa biir intérieur ba li nga boo ko waxee ba pare nga jëf jàmm jëmale ci moom li mooy l'islam waaye du jullit di woor di asakari dem màkk sa morom lu mu am du la neex ku la gën a yëkkati ko bu doo bëgg a bokk ak moom jataay mais lii moo am ci réew mi yàqante der bi ak sullentey mbóot yi mu ngi ci internet bi te léeg-léeg sax ay kilifa koy defante foo gis ku baax ku am lu baax kuy dem nga fay nit mu topp ko ba nga fexee këpp yolwaanam loolu mooy jikko ci yonent bi indi mais lii duñ ko wax nit ñi pour ñu roy yonent bi ci jikko ni ko bindee woon lañ ñu bindee jëmmi doomu aadama mooy wala xadd karam naa bànni aadama luñ fi sol mu rafet ci doomu aadama la rafet waaye suñ complète yi li muy rafet wallaay ku ko sololan ginaar ci mbedd mi da ngay jummi mooy ak malul waraa xalxan ni yàlla bindee nit bindewu ko kenn lépp lu yàlla bind nag bàyyi na ci trace yi nit lépp lu nit bëgg a mel toppandoo ko waaye maqaam bi nit ne kenn mënu ko caa fekk koo gis muy mbindeef nit lay sàkku te nit dañ ko bind ci diggante mala ak malaayika yàlla wax ni wa man xaafa maqaama rabbi wa anna nafsuhu anil hawa fa innal jannata hiya mawa wa man taqa wa hasara dunya fa innal jahima hiya mawa buñ toppee suñu bakkan ba mu wàcce ñu ci malaka yi ñu perte dugg safara waaye buñ góorgóor la ba suñu malaayika yi ëpp doole suñu mala gi ñu bokk ci diwaan bi malawul ahla loolu nag moo waral tarbiyatu ruuxu gis nga liñ fiy togg yëpp ci ay bernde jëmba ko moom oto nag chauffeur bi ci oto bi dina jënd essence dina jënd huile waaye du ko naan oto bi la koy def waaye chauffeur bi moom li muy lekk mooy leeru yàlla tudd yàlla ak waxtaane ko chauffeur bi mooy ruu gi moo naan sama loxo yi sama tànk yi sama nopp yi sama bët yi sama nangam wax moo feeña ci gémmiñ mais bët ku nekk xam na ne làmmiñ doxut gisul kooku naan sama nopp yi sama bët yi sama làmmiñ yi day xëy génn lépp ne fa dara du fonctionné kooku la yàlla ne na ko jaamu kooku moo mag jëmm téeméeri yoon kooku ci tawhid lay jaamoo yàlla xam yàlla ak wéetal ko ak sàbbal ko te ku nekk li may wax yaa ngi jàkkaarloo ak moom am nga waajur wala xarit nga tiim ko ba ne nax nañu ba dem li dem anamu ak li fi des medd la buñ ko suulul mu yàq kër gi suuf la woon suuf lay demaat nit kenn du ko suul nit kooku nag leer la war a dunde kooku la Rasul laay war a defar kooku nag moo waral tarbiya wu kooku nag la sëriñ bi di defar ñun ñi ànd ak moom ñëpp
kenn ku ci nekk am na foo nekkan démb mu suufe lool mu jàpp tàyyiwul te defar nit dafa jafe de sëriñ yu bari dañoo daw responsabilité parce que defar nit dafa jafe parce que nit dafa bari yu nekk ci moom di dund saa yoo jéggee beneen juddu boo taayeelee rek mbaa nga seexlu mbaa nga seppi da ngay alaku boo dee góor yàlla du seppi di sànni day soppi yàlla kàccoor yi saay-saay si yéefar yi jullit yi ñépp la xajoo seeni bang-bang boo xoolee sufiyanke yi noonu lañ melan dañoo xajoo woon ñépp ba soppi leen def ci ñoom li ñu bëgg loolu nag dafa ànd ak temps ñun ñëpp kenn ku nekk am na fu mu la fekkoon daa ànd ak yow di la dimbali ba nga màgg mu di la orienté di la yar di la yéege ba xakka saa nga mel noo xam ne yow dafa woon nga ne dooni mel te loolu diir bu yàgg la loolu ku ko man ci askan wi kooku dañ laa war a jukkal dañ laa war a jàppale dañ laa war a teel say tànk pour liggéey bi dem loolu nag buñ ko waxee saayir la waaye li olof yi mag ñi doon wax démb naan mbërëm Serigne Touba ma ne su koo daan ma ngay takkee ndombaam ca pays diwaan kooku ka ko téye romb na nit waaye nag bu ñuy waxtaan ci nit il faut ñu waxtaan ci nite murid yi fii lañ doon wax démb du ñu dugg luy xuus ci ndox du ñu dugg luy naaw jëm kaw otoraay Touba lay ñam bahari saqaaya boobu ñi doon bàyyi sëñ Touba de aje lañ koy wax màkka lu fa des ay tabax diina ju set boo ko bëggee ju sell ju am tawhid boo weesoo Sénégal dem màkka fa xabrub yonente ba nekk ruwaay lu ñu fa nekkee carte xaalis naan sàngara defar ay kër ay jigéen a góor di fa jaxasoo ndax màkka mooy tabax ya am na ku dem màkka ba ñëw boo ko laajee màkka du la ne dem naa màkka fan mooy màkka yëmbal gi anamu ku ko mën a wane foo dugg ñu la quartier sàngam amut dañ koo tudd rek muy jam ñu ne yëmbal waaye ku mën a teg yëmbal sa loxo kaay foo dugg ñu ne quartier sàngam kër sàngam nangam sàngam ba yëmbal jeex boo tàqale yàlla di réer faaw nga dem ci baat bi nga xam ne mooy boole lépp dàq lépp saxal jëmi yàlla muy allahu laa ilaha illa allahu turu kenn nekku ca kudut yàlla kooku mooy wéetal yàlla te yonent bi moo waxoon ne umirtu an uqaatila naasi ata yaqulu laa ilaha illa allah wa isa qaalu hasamu min dimaihim wa maalihim digal nañ ma xeex ak nit ñi rayanteeg ñoom ba ñu wax laa ilaha illallah buñ ko waxee seen alal ak seen deret na ñoom bu leen kenn rayati bu kenn nangu seen alal di ko boole alali jullit yi l'islam démb jaasi la ci doon boole nit jaasi ba tey nag jaasi waaye jaasi nag dafa soppeeku kon nag jihaad du mës a jeex te Ibnu Abbas dafa wax ne képp ku dund ba dee te tëraloo benn palaawu jihaad dee nga ci benn cër ci cëri naafiq yi te jihaad ji gën a màgg mooy jihaadu nafsi sëñ Tuubaa loolu la wax jihaadu nafsi wa sukru fii xidaa iridan tarku tifaati ila haali bariyaat kon jihaad ju mag ji yonent bi dafa waxoon ne génn nañ ci jihaad ju ndaw ji ñoo ngi jëm ci jihaad ju mag ji ñu ne ko maa huwa jihaadul akbar mu ne jihaadu nafsi bakkan bii mooy lor nit ñi gis nga fi ko yàlla teg bëggul lu dul teraanga ak nooflaay loo ko teg li sëñ Tuubaa wax bakkan mbaam la loo yëkkati di ko teg du ko attan mu ne attanu ma ko te boo ko sëfee mu yóbbu ko lii boo ma ko tegee ma dee te boo ko sëfee attan na ko mu ne bakkan mbaam la pour mu réegi régler day jafe te xoolal ni biir di lekke la bakkan di lekke bànneexu bakkan rek ngay dégg waaye mbégum yàlla ci xol lay ne bànneexu bakkan nag gis nga ko dalay wàcce rek lekk ba regg naan ba màndi ligsi yi jongoma yi moyens yi lépp lim lay wàcc dalay wàcce rek waaye fexee dundal sa ruux ci yàlla ba sam xol mii yàlla di ko béggee am ak ñàkk nga yemale gis nga benn yahut sax wax na ko nee na man yonentab julli di gëw ma ko waaye neex na ma ngir ñaari jikko ñu ne ko ban ak ban la mu ne bu demee xare suñ ko gañee lu metti mettile bu dikkee du saalit day muñ su demee xare su gañee lu ndam la rëy rëy bu dikkee du bàkku day sant yàlla mais xoola kii kay am na fikra bu rafet te loolu ay qualité la war a doon ci ñun ay jikko la war a doon ci ñun as sa tasawuf nag ñi koy contre bay tuddee seen bopp naneen te ma tuddoon leen tooñu ñu leen waaye nit ku amut sëriñ amul kenn ku xam te jaaroo ci ku la xamal ñii dund tasawuf nag ñoo koy jàng ciy téere defe ne ay musa tasafi wuuna lan te duñu ko tasawuf xam-xamu tasawuf duñ ko jàng ci téere
dañuy dem nitu yàlla yar la yéege la ci ba mu nekk ci yow nga dund ko bu ko defee ña ko doon dund nag lan ci mën a génne la ñuy génn ci téere waaye xam-xamu baatin kenn du ko bind ci téere Sëñ Tuubaa wax na ko alxilmu laa bi kasati riwaaya bal annahu nuurun maa diraya te xam-xam bi waxoon na tunaalu bil muxaabala wa bil musaafaate laa mu jàllara tunaalu bi taslim wala mu jaahada nañ ko am ci jàkkaarloo ak wax mu wax ci ki nga yaakaar ne mu ngi ci nañ ko am ci jébbutu ak jaayanteeg sa bakkan demal ci masaalikul jinaan muy secret baatub laa ilaaha illallah kon nag ñu xam ne lii ñu fi oote leeral la muy furxaan te yonent bi la yàlla joxoon furxaan képp ku doon yonent bi yàlla dina la jox furxaan xam nga quraan aw njàng lay tekki njàng woowu ñu wàcc ci téere bi laaj ko ci làmmiñu arab tey boo déggee nasaraan jàng ko te la tekkiluñ la ko da ngay perte doo ko dégg alxuraan ñu ngi koy tekki ci anglais ndax kon alxuraan arab la leeru yàlla gi wàccan ci koo xam ne xamul araf yi mënu koo liir leer googu lay wax ay bindikat yu jànguta nu boo wàccun ci ñoom ñu jàng di ko bind ba muy 28 lettres 28 yooyu la ñuy saraa ba muy téeméeri saara fukk ak ñeent 28 lettres yooyu di xam-xam nekk ci jëmi doomu aadama di am alxuraan ju tooy 28 lettres yooyu ku ko liggéey ba tudde ko quartier ci Touba 28 yooyu mooy arafu abajada muy ñaata loolu xam-xam la alxuraan nuuraani la benn araf la woon araf boobu la yonent bi toog di ci saraa comme ni ñuy saraa ba muy 28 lettres 28 lettres yooyu mooy alxuraan am déet ñi jàng xam nañ li may wax kon su ñuy dund tasawuf suñ ko doonee defe ne dañ koy doon jàng ko ci téere ba tax ñi nga xam ne dañuy contre tarixa ñëw fii ne topp sëriñ araam na gàmma bidaa la te kenn mënu leen a wax dara ñu di leen sànni xeer ñuy sànnante xeer te bokkul islam du dëgg dañoo war a toog bu ñu xamee ñun tasawuf mu tasafi woon yi xam nañ lii tasawuf dëgg dañ leen a war a invité ñu waxtaan ci xam-xamu tasawuf xam ne nit mënta ñàkk sëriñ kenn judduwul xam jëf ju baax ji ñuy wax ne mooy wasila jëf ju baax ji juddu woo xam ko nit a la ko xamal kon bu ñu xamatul liñ leen di wax ba ñuy sànnante xeer ñun réer nañ tasawuf jukko la rafet ci kaw te sa biir baaxul amul solo sol col ak jullit say jëf sa col gën ko yonent bi ne rëbb na kooku